salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi déglu ak di ñu topp am nañu mbégte dellu siwaat fii ngir wéyal suñu jukki yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci injil rawatina ci téere Macë. ñu ngi leen di sant di nuyu kenn ku nekk ci turam ak si santam di leen fàttaliwaat rek ne mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro yi nga xamante ni moom ngeen di gis wala ngeen bind ñu ay seeni commentaire ci suufu njàng yi bu ko defee ñu mën a wecce ak yéen ay xalaat ci li ñu jàng. numéro boobu tamit am na whatsapp mën ngeen jokkoo ak ñun ci whatsapp donc jukki bi ñu ngi ko tuddee sunu yaakaar donc tàmbale woon nañu jukki ci te Macë comme ni ma ko waxoon rek Macë ab taalibe la woon boo xam ne bokkoon na ci fukki taalibe ak ñaari Yeesu amoon te ab juuti la woon tey bëgg nañoo wéy sunu njàng ci saar juróom-ñaar ci téere Macë xool lan la yàlla wax ci ñaaw njort ak àtte sa moroom. bu leen àtte seeni moroom ak ñaaw njort ngir bañ ñu àtte leen yéen itam ndaxte dees na leen àtte ak ni ngeen di àttee natal leen ak li ngeen di natalee. lu tax ngay xool ñax gi ci sa bëtu mbokk te gisuloo gànj gi ci sa bët yow. wala nan ngay waxee sa mbokk may ma dindil la ñax gi ci sa bët fekk gànj a ngi ci sa bët yow. naa fekk jëkkal a dindi gànj gi sa bët te noonu dinga mën a gis bu leer ngir dindi ñax gi ci sa bëtu mbokk. bu leen jox lu sell xaj yi mbaa sànni seeni per ci kanam mbaam xuux yi ngir bañ ñu dëggate ko te walba di xotti leen. yàlla nangu na ñaanu ku ngëm. ñaan leen ñu may leen, seet leen te di ngeen gis, fëgg leen ñu ubbil leen. ndaxte képp kuy ñaan dinga am, ku seet dinga gis, ku fëgg ñu ubbil la. kan ci yéen bu la sa doom ñaanee mburu nga jox ko doj wala mu ñaan la jën nga jox ko jaan? ndegam yéen ñi bon yéen a mën a jox seeni gone lu baax, asamaak seen baay bi nekk ci kaw dina jox lu baax ñi ko koy ñaan. kon nag lépp lu ngeen bëgg nit ñi defal leen ko, yéen itam na ngeen leen ko defal, ndaxte loolu moo ëmb yoonu Muusa ak wax yonent yépp. jaar leen ci bunt bu xat bi, ndaxte bunt bi ak yoon wi jëm sànku yaatu nañu te ñi ciy jaar bare, waaye buntu dund gu wóor xat na te yoon wi jëm kaw sew na te ñi ko gis barewul. moytu leen ñi mbubboo turu yonent. dañuy ñëw ci yéen yor melew xar, waaye ci biir ay bukki yu soxor lañu. di ngeen leen xàmmee ci seeni jëf, ndaxte dees na witte reseñ ci dëdd wala figg ci xaaxaam. noonu garab gu baax gu nekk dina meññ doom yu neex, waaye garab gu bon dina meññ doom yu bon. garab gu baax mënula meññ doom yu bon, naka itam garab gu bon mënula meññ doom yu neex. garab gu nekk gudul meññ doom yu neex dees na ko gor sànni ko ca sawara. ci seeni jëf nag ngeen leen di xàmmee. du képp kuy wax borom bi mooy dugg ci nguuru yàlla aji kawe ji. ka cay dugg mooy kiy def sama coobare baay bi nekk ci kaw. bés ba ñu bare dinañu ma wax borom bi ndax ci saw tur lañu daa waxe ci kàddug yàlla? ndax du ci saw tur lañu daa dàqe ay rab? ndax du ci saw tur lañu daa defee ay kéemaan yu bare? ci kaw loolu dinaa leen wax dëgg ne leen mosuma leen a xam. sor leen ma yéen ñiy def bàkkaar. képp ku dégg nag li ma leen wax te dégg ko te di ko jëfe, dinga mel ni nit ku am xel ku tabax këram samp ko ci doj. ba mu noppee taw bi daldi sóob, wal mi ñëw, ngelaw li jóg, ñu dal ci kaw kër ga. waaye màbbul ndaxte mu ngi jàpp ca doj wa. waaye képp ku dégg li ma leen wax te jëfewuloo ko, dinga mel ni nit ku ñàkk xel ku tabax këram ci gannus bi. ba mu noppee taw bi daldi sóob, wal mi ñëw, ngelaw li jóg, ñu dal ci kër ga, mu màbb ba ne tasar. bi Yeesu waxee loolu ba noppi, mbooloo ma daldi waaro ci njàngaleem, ndaxte jàngal na leen ak sañ-sañ bu seeni xutbakat amul. kon gis nañ ci li ñu mën a tënk rek mooy borom bi dàq na ñuy ñaaw njort di àtte sunuy moroom,
ndaxte nee na ni ñuy àttee suñuy morom noonu la ñuy àttee tamit ni ñu nattale suñu morom nattukaay boobu la ñuy jëfandikoo ngir nattal ñu tamit. yàlla it dina nangu ñaan ku gëm booy ñaan yàlla dafa war a ànd ak ngëm ndaxte loolu kàddu gu wax dara jombul ku gëm dara tawul ku gëm. ñu wax tamit ni bunt bi nga xamante ni moo jëm ci sànkute bunt bu yaatu la yoon bu yaatu la te ñi koy jël dinañu bari waaye bunt bi nga xamante ni moom moo jëm ci dëgg yoon bi nga xam moo jëm ci dëgg bunt bu xat la te ñi koy gis dinañu néew. Yeesu tamit joxe na misaal ci ñaari nit ñoo nga xam ñoo tabax seeni kër kenn ki tabax këram ci doj bu dëgër samp ko ci doj bi kooku mooy kiy dégg kàddu yàlla te di ko jëfe ki nga xamante ni moom mooy samp këram ci gannus bi mooy kiy déglu kàddu yàlla waaye du ko jëfe li leen wutale mooy bu ngelaw bi ñëwee taw bi ñëw duus si gannus si kër gi du yëngatu ndaxte ci doj la samp maanaam ci kàddu yàlla gu wóor gi waaye ki nga xam dafa jël këram tabax ko ci gannus ci suuf bu taw bi ñëwee ngelaw bi ñëw kër gi dina màbb ba ne tasar ndaxte kër gi samp ko woon ci doj wu rëy woowu di maanaam kàddu bi yàlla. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax jërëjëf di wéy ak yéen tamit ci beneen saar bi nga xam te ni moom moo topp ci saar juróom-ñaar bi di saar juróom-ñett ci téereb Macë. jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñi doon topp si suñu page YouTube di leen wax ni jërë ngeen jëf si li ngeen di wéy di ñu topp di seetaan vidéo yi te di leen ñaan mën ngeen ko partager ak seen ay xarit mën ngeen si waxtaan te itamit su ngeen si amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj mën ngeen aimer waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit si page bi bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yëpp yi ñuy dugal si jàngaleb yonent yàlla Isa jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel.